waaw ndax nee na am na ñu mën a bañ a jéblu mooy koo xam ni mosoo tooñ yàlla ci say wax mosoo koo tooñ ci say jëf mosoo koo tooñ ci say xalaat mosoo koo tooñ ci say pas-pas mosoo koo sànni genn noogu la fekk ci neen bi nga fi ñëwee ba bi nga fi jógee ne ko man loolu daal mën ngaa bañ a jéblu waaye ku deful jéblu moo wóor kon xiiwal googu yàlla nekk ci moom yonent beeki saabaam ñi nga xëy ay tànneef la ñuy ragal yàlla ak Sëriñ Tuubaa mi nga xëy ni ci liggéeyam lañu mucc ci sawara inna llaziina ta'allaqu bii lawlaa ta'allaquhum bii la daxaloo naara wal yuqas maalam yuqal sëriñ bi bind na ko fenn ci dénkaane bu gàtt mu di ko dénk ay naar mu ni inna llaziina ta'allaqu bii lawlaa ta'allaquhum bii la daxaloo naara wal yuqas maalam yuqal mun ñi jéblu ci man ñëpp dogal ko nag jéblu bi ñu dugg sawara kon li ma waxul xalaat leen sutura saa tax mu bàyyi ko ñi jéblu ñëpp jéblu ko dong nga tee ñu dem sawara waaye bu dul woon loolu bu ñu yàlla visité ñu dem sawara mu ne nag la ma waxul nag xalaat leen ko sëriñ bi borom sutura la ah adamtul Mustafa saatu rifatin mosimtu min al ahdaai wa rahdi wa safi mi ngi ko wax ci téere bu ñuy wax laqad jaakum muy mu nekk ci suuratu tawbati saar wu njàng bu amul bismillaahi rahmaani rahiim coow ya bari na waaye loolu taxumaa jóg moom la ñu mujj dajale bi ñuy dajale alxuraan dañu koo fàtte woon Seydina Ousmane ni déggan naa ñaari aay yonent bi jàng te mokkal naa ko ñu ne ko jàngal ñu jàng mu dégg ñu ne wax nga dëgg dañu koo fàtte ne waaye ci la ñu dajale yow moom laqad jaakum loolu moo waral ba téere bi nekk téere boo xam ni maanaam da koo sukkandikoo ci laay joo xam ni moom rek li alxuraan di màgg kursi yi moo gën a màgg ci alxuraan am na bandi ma ci waxtaane ndax juróomi tur ya nekk ci moom ak la mu lim baatub allahu ci alquran addadu lafsillahi fi alquran saadun wa siinun ma sinaani ñaari junne ñetti téeméer juróom-benn fukk boo ne allahu la ilaha illa huwa alhayyu sëriñ bi ne boo ne alhayyu rek yàlla wan na la fi mu nëbb allahu ci alquran ni mu toll nee na fajub aajo mu ngi foofu waaye loolu taxul muy wax li kursi moom muy màgg mënoo ko jàng ni du ma dee tey waaye la xat jaw boo ko jàngee mën ngaa waat ni du ma dee tey mu ne nag kon njëriñ loolu duma ko wacc dama koy jël def ko xasida murid yi di ko jàng ndax wóor na ma ni murid yi man la ñu gëm li ma bind la ñuy jàng mu dal di nax murid yi nag murid yi kat a ngi jàng alxuraan ñu ngi julli ci yonent bi ndax lépp sëriñ bi da ko def ay nar tasaare ko ci xasida waaw tasilu ma sabata lil musaffay ax naa yamini amazon wa mit fay l'islam mi ba naa si araf bu ne bayit ne loolu laa sosoo du ma xuloo du ma xeex man saa sos day na ma sëkk waaw mu ne nag kon yat yi sama loxo xadamtul Mustafa diira ba ma liggéeyalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tudd Xaadimu Rasul saatu rif xatin borom bu yëkkatiku la Sëriñ Tuubaa ni bis pénc fii de coow li bari waaye bis pénc man doo ngay def nii sama loxo ca kaw waaw nii rek moo koy rek koy def waaw ne moom rek a yëkkati loxoom de te da koo bind feneen wax na ne rakkattu wax na ci téere bu muy wax ci affaire laylatul xadar mu ne rakkattu jawaadal hilmi wa diini munhijan bi sawi safi innaasi yawma yu asadu mu ne xam-xam de akuk sellal ak diine ak gëm yàlla ak wóolu nee na bu doon naaru góor bis pénc maay war ca kaw di dañal kenn du yëngu waaw fi sawi safi naaj ci ngirum kiiram mu nit yow ma yu asadu bis ba ñuy góob tool bu ñoree dañu koy góob waaw isa sulsilatil ardu silsalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala al insanu ma laha yow may sin tu addisu axbaaraha bi anna rabbaka awhee laha nee na bu loolee amee nga xam ni ñëpp teew na ñu ubbi àjjana muy wuti client ñu ubbi sawara muy wuti client yàlla toog ci jalaal ni sëmm du faale kenn yonent bi tëdd ci jamaal di nelaw ne ñëpp di lox nee na keroog ma waree ci fasu naaru góor diine xam-xam ak sellal ak jëf ju rafet nee na di ko dañal yonent yee kenn du yëngu waaw kenn du yëngu muy na kon yat yi sama loxo mus xaddamtul Mustafa diir ba ma liggéeylee yonent ba tudd Xaadim Rasul saatu rif xatin boromuk yëkkatiku la ñu ne ko la tax mu ne xusimtu musal nañu ma musaluk aar minal ahda yi ci noon yi wa rahdi ak yëngu ya wa saf yi ak siit ma bul defe ni saneer yi laa wax de yusabbihu rahdu bi amdihi wal malaikatu min xiifati waxuma boobu de yëngu ginaa tàlluk wala yéeg jigéen yi daw dugg ci néeg yi Sëriñ Tuubaa ne googu yëngu ko moom ne yëngu ga ko tax ni mucc naa ci yëngu ga dani yonent bi dañuy Bilaal dafa nodd yonent bi ne këpp xam ni ko ay nii yaam na rabahat min nidaika ka annaka tusakkiruni yawmal qiyamati mu ne ko Bilaal noppal ma ci sa woote bi fàttali nga ma bis pénc
ndax malaayika mu sawar mooy nodd bu ne tàll day mel ni yëngu ñëpp bokk xam Sëriñ Tuubaa ni yëngu ko mucc naa ci ku ma yaakaar mucc nga ci loolu wax ci déré waaw mucc naa ca yëngu ga te la koy wan wa safi ak siit ma borom bayaan dani bala ngaa firi baat seetal la ko jëkk ak la ko mujj tahdiyatul uruuf ba moo lay woon la maanaam a taxawe ndax baat bu ne am na juróom-ñaari firi kafaani illahi bi nabil makra wa saqa wa saafi fu yoodillahi fil xalbi sawqari mu ne lu tax ñu ne kafaani fegal na ma illahi sa borom bi nabi ci daraje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al makra sëriñ bi bari teggin gis nga lu mu wax ni bi nabi ci daraje yonent bi lu tax tawasulu bi jaayi fa inna jaayi indallahi azimun yonent bi ne jaar leen ci samay daraja lu màgg la fa yàlla xam nga xeeju borom kër déey ko ni ko xam nga aaw bi ñu gën a bëgg ci kër gi déey ko ni ko damaa soxla borom kër gi du yàq si soxla du tee nga am fa daraja dégg nga wax bi ma mu ni kon bin nabi ci daraja yonent bi fegal nañu ma almakra wari saytaane wa saqaa ak texee di ne yooyu moom mucc naa ci bu yàgg mësal laaj ñu ma àndal texee di ak wari saytaane nax ci ndaw maanaam naxee mbaay topp ba ëllëg te nee na ñii topp ne sëriñ bi nee na sëriñ bi am na dénk bu mu wax ni am konte kon lu jar listixaarlu muy am konte kon lu jar listixaarlu muy tudd lu doom wala ju leelum néew wala sëriñ ndax tudd lu doom sëriñ bi bind na ci mañ ma unóore ni fi fa di daare ni wax na ko ba mu yegg loolu duma ci dugg ci di ko leeral ndax taxumaa jóg waaye wax na ca ba ni ki mën a tudd ki sañ a tudd bu tuddee ci nii ma ko tuddloo man sëriñ Tuubaa aar naa jëmm jooju du mooy yàlla mukk ci dundam ki ko mënul jël ko responsabilité nag mooy ku mooy am na ca wàll mu ne kon loolu jar na listixaar ba seet koo man mu defal la ko mu ni julleem néew itam ki ci am sañ-sañ bu ne allahu akbar ji jàjj kooku mu jàjj malaayika yi mbugal yi daw nañu di dootu yi del si néew bi mucc na ñi fekk julli gi mucc nañu ne loolu jar na listixaar ne ab sëriñ nag suul dëdd tax ne bu boobaa nag ñu bari dina daw làq fu dul jëm loxo bu tuut bii nee na kon moo tax moom jar na yëkkati mun na kon nag wa saafi fu yoodillaahi gën jaa selli ndoxi yàlla yiy bëbb ca leer ya soo xar yi boroomu sedd buy la fil xal bi ci biir xolob sëriñ Tuubaa ne leer yàlla yey daw fii rek ne ku ma gërëm nga dem àjjan ne ku ma dàq yàlla dàq la aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa ibun wa ma abaahu ya baahu dafa giñ waat ni giñ naa waat naa ci daraja yonent bi ne lu ma bañ yonent bi du moyu ko yàlla du moyu salaatan mahrusatan bi dawaami anil fanaayi wa masunatan bi tahaqubi ani tasarami walil qidaai kon yàlla na yàlla defal xéwal gu ànd gu mucc gu jóge ci nun jëm ci yonent bi mu di nu ko fulal di jaar ci Sëriñ Tuubaa mu ne koy fulal muy del ci nun ñu aar ko mu sax dak bañ a jeex di lu ñu ñoŋal muy dox di dox rek te bañ a dog te bañ a yàqu te am bañam fu mu yem kon waxtaan wi nag dinañu dugg nu ngi bëgg a dugg nag ci waxtaan wi waxtaan wi nag mooy taduuru hawla zukr taduuru hawla zukr loolu li borom bayaan yi wax baraatul istihlaal la baraatul istihlaal borom bayaan yi dani boo bëggee woy gisoo arab yi jeeyli arab yi bu ñu bëggee woy seen woy yooyu bu ñu bëggee woy dara da ngay gis ñu naa war naa giléem gu rafet te gaaka jekk doxin waaka rafet romb naa dëkk boo xëy garab yu sedd dafa nekk naan naa ca ndox yi wëgg naa sama giléem ca siyaan ya ngelaw yu sedd moo ma doon upp romb naa jongo may rafet ganale nañu ma njaral nañu may soow loola taxul leen a jóg loolu la ñuy wax xasal dañu lay bégal ba sa xol ubbiku nag ñu doon a dugg ci li ñuy dugg li ñuy wax avant première moom la ñuy def booy waxtaan ci sëriñ bi dafay am looy laal ba mu di yëngu nga door li la yeggale rek te mbir mi kon sunu waxtaan mi ngi ci biir sant ci biir sant mi ngi ci biir sant ndax sëriñ bi dafa wax ni bu ngeen duggee àjjana ba am fa juróom-ñetti fan dinaa leen fa fekk ànd ak rabbul isati wa jamaal rasulillahi bégal leen nag nee dinaa leen fa jox lu jar ndolleen kon nag ginnaaw ba nuy dugg àjjana ndolleen na nga fa kon ndolleen te sant a koy waral moo tax tey dañuy waxtaan ci sant ndax gëm ñaari xaaj la benn bi mooy muñ benn bi mooy sant ñaari melo lañu it ci melo yàlla te ñaari tur lañu it ci turi yàlla yi tudde na boppam sabuuru tudde na boppam sakuuru ba tax na yaa sabuuru turu màgg la dañu koy aare maanaam gone boo ko léemoo yàlla aar ko ci lépp lu bon du bokk ci borom jamono
boo waxee yaa sabuur ñaari téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñeent ak juróom-ñett tifli ko sa boppub doom yàlla aar na ko lu jamono yàqu-yàqu du doon yéefar du doon naafiq jullit dëgg lay doon ñaari téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñett lu jamono yàqu-yàqu sa doom moom du yàqu waaw 1226 1226 junni ak ñaari téeméer ak ñaar ko juróom benn gut waaw sëriñ bi ni ku mën a matal guddi àjjuma gu nekk nga def ko yaa sa kuuru ku koy def guddi gu nekk limu tur wi junni ak ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn guddi àjjuma gu nekk nga di ko def saakub ceeb balaa jeexati beneen tegu fi doo dis kenn njël des la da nga jee dimbali ay kenn doo ci dimbali waaw gaa yi bëgg nañu ah teewlu leen li anna al iman nisfaani nisfu sabrin wa nisfu sukrin wa huma aydan wasfaani min awsaafi llahi taala wa ismaani min asmaihi l husna isamma nafsuhu saburan wa sakura mu ne waaw dama ni kuy def yaa sakuru ñeent fukk ak benn bis bu nekk bët du la métti mukk doo wànneen mukk doo miyoob mukk fu mu fekk sa état bët duutu wàcc Sëriñ Tuubaa ko wax ku koy def nag junni ak ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn guddik àjjuma gu nekk njël dootu la dab ndax sa wërsëg dina yaatu ba njël dootu la dab da ngay dimbali waaye kenn du la dimbali sëriñ bi njël damaa dab doo ko wax kenn li ma leen ko waxee nag ci téere sir yu mag la nekk sax dama leen ko laabiri wax leen ko ndax ginnaaw ci sant la ñuy wax war na noo wax njëriñ li ndax man katamal hilma aljamahu laahu bi lijaam min naari yeneen benn ku nëbb xam-xam ñu laab la laabi sawara dina dawal juróom-ñaar fukki at ci biir sawara mu ni kon ñaari xaaj la xaaju muñ ak xaaju sant yaari melo la it ci melo yàlla muy sabru wa sukuru muñ ak sant yaari melo la ci melo yàlla yaari tur la it ci turi yàlla yi nga xam ni lasmaawul usna lañu ko tuddee muy tur yu rafet yi kon mel na ni sëriñ bi nee na ku réere dëgg-dëgg muñ réere nga dëgg-dëgg cant te ku réere dëgg-dëgg cant it réere nga lan mooy muñ te nee na kon ku leen réere nga lan mooy gëm ndax yàlla dafa dendale ñaari tur yi sukuru ak zikru ndigal la ñu ne maanaam sant ak sikru wa zukru ak sikru wa zikru maanaam sant ak tudd yàlla sant ak tudd yàlla ku tudd yàlla sant nga yàlla ku sant yàlla tudd nga yàlla ndax yàlla dañu wala sikrullaahi akbar dafa ci giñ ni tudd yàlla moo gën a màgg fàttaliku yàlla moo gën a màgg firi loolu dañu fi wax naa ko ci benn bande bu ñuy def laa ilaaha illallaah ko te dellu di nga ko ca fekk waskuruuni askurkum waskuruuni wala takfuruuni kon dafa dendale tudd yàlla ak fàttaliku yàlla ak sant yàlla yàlla ni feeg yéen a ngi may sant feeg yéen a ngi may sant duma leen mbugal ndem gëm ngeen ma kon nga dégg ci ni santu yéefar yàlla bëggu ko ndax yéefar amul borom moo ne yàlla amul yàlla ni ko fekk naa la ci loolu waaye nag ba ëllëg ba may fay yow ameelu ma la dara ah man yàlla dañ ne wóor na ma ne ku ma sant man maa lay fayal sama bopp du ma yónni kenn ku ma sant maa lay fayal sama bopp ndax lu tax ñu ne adduwaawu muqul ibadati ñaan moo yuquk jaamu yàlla gis nga ñaan fi mu ne jullil yàlla junniy rakka xam menn masalaa ko gënal yoneen bi neen la an tatahallama masalatan xayrun min an tusalliya alfa rak'atin nee na nga xam menn masala moo xamul woon moo ëpp tuyaa ba julli junniy rakk ci sa néeg yoomul ngistal kon masala yi lu mat di déglu la nag te maanaam sant dafay lu am solo moo yóbbu nit àjjana moo tax yàlla ni ihmaloo ala daawuda sukran wa xalilun min ibadiya sakuru digal na ko daawuda akum njabootam waaye nag nee ñuy sant ci jaam ñee ko néew nee ñu néew la ci jaam ñuy sant
ndax xéewal gu rekk dañu koy déggee neneen ba duñu ma ca sant moo tax nag sëriñ bi moom dina jàngal nu nuy war a yore suñuy xéewal ba du yàqu te mooy lu bari bari nu sant rek yàlla lay dolli ba noppi aar ko ba duñu dugg ci lu nu yàq duñu dugg ci lu koy yàq déggoo iblis li mu wax iblis dafa wax yàlla ni ko wala tajidu aksarahum saakirina jéem mënumaa tee jullit yi wax laa ilaha illallah mënumaa tee ñuy julli waxtu yu juróom mënumaa tee ñuy woor waaye nag dinaa fexe ba ñu di la weddi rek yàlla léegi yi daal doy na waar nee na weddi la rek te foofu laa leen di jaar doo fekk ñi ci bari duñu sant yàlla ni ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun sama jaami bopp yi nee na amoo yoon wooy jaare ci ñoom te doo am benn lay wooy dugg ci ñoom te doo am benn farax ndoll booy jaar ba yàqal leen moo tax sëriñ bi ni allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada déggal boobu tartib allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun samadun lam yasal kazalika te musta den ci mel noonu loolu sëriñ Tuubaa rek ko man jël juróom-ñeenti tur ki koy jàng moom ki ko jàng juróom-ñeenti yoon juróom-ñeenti buntam yépp yàlla sol ko leer ba mu fees dootu yàqule loolu sëriñ bi rek ko man ndax nit dafa am juróom-ñeenti bunt yi ci góor moom ñi ngi dox mu dolli jigéen nag ñaari bunt ndax jigéen ginnaaw mooy ndeyi góor ñi te jigéen dafa néew doole te yàlla ne jigéen dafa gaaw a xuloo te jigéen dafa wax gaaw a wax ni defaloo woon dara nee ma kay ni jikko yooyu nekk ci moom bu ma ci deful plan desu leen yor te ñu yor lañu ndax maa leen teral force ñu yor leen nee mu ubbil ko ñaari buntu ñu góor amul lu góor liggéey rek yot ko jigéen fii ne loo muus boo liggéeyee ba ngoon sa jabar raay sa ginnaaw jël ci sa denc lu bari loo xëy di keneen ku la ko laaj nga laaj lu tax maanaam ñaari buntu la ko yàlla ubbil yu mu la ubbilul ñaari bunti ween wi gis nga mooy ahamun saqafun alahun yësun loolu nag foofu du ma fi dugg waaye loolu daala waaw ndax loolu allahu la waaw loolu allahu loolu sëriñ bi junj allahu wax na la bu yàgg ahamun saqakun alahun yësun ahamun saqakun alahun yësun mu ngi génne fukki araf la ak benn di fukki tur ak benn waaye sëriñ bi ne wenn tur képp la mu ngi génne ci allahu allahu moom moo ko jur donc baat moom fonk la allahu mooy buur bi nga xam ne kenn la te tur wi du sottiku te tur wi du yàqu te tur wi boo wàññee mu wér boo wàññewaatee mu wér nga wàññewaat mu wér nga wàññewaat mu wér nga wàññewaat mu wér ndax allahu juróomi araf la defe naa dañu ne liif laam xasaqeer Sëriñ Tuubaa nee na juróomi araf la de moo ne noonu defe doon jàngi baasin liif laam xasaqeer la ñu wax waaye sëriñ bi ne juróomi araf la déggoo sëriñ bi naa bil alifil maxfiyi xayral maqamatil hulla bi tey déggoo ci jaalibatul maraqibi wajal bihi nasmiya fawqa sawmi wa xayrihi min maanihaati lawmi liggéey seenu téere mu yegg mu ne waat naa ko ci yàlla di woor ko julli ba dee jàng téere benn yoonu ko tuyaaba lu tax bil alifil maxfiyi liif gis nga liif gi ñu nëbb boo ne allahu liif gu aj gi ñu nëbb ci diggante laam-laam gi ak haa saqir gi liif googu nëbbuwul te feeñul maanaam allahu kaaminun fil akwaani wala kaaminun fil asyaay kum wan a naari fil ahjaari in qaddaftahu tawaara wa in taraktahu waara ne yàlla dañuy fàng ba mënta nëbbu te dafa réer ba mënta feeñ mooy aliful maxfi yi nag yàlla nga nëbb foofa gis nga liif da nga ne allahu bu fi liif nekkul kon laam gu mujj gi lu xëcc diggam ak haa gi kon allahu ngay wax kon jàng allahu jàng liif koo gisul mooy aliful maxfi yi liif gu ñu nëbb gi nga xëy ne xayril maqamatil hulla maqaama ya gën a koy fa la ñu fare yonent yi sëriñ bi ni man la ñu dénk ndéeyul alxuraan nag mu ni kon allahu moomu bërum ku baax la ndax man jëfante naa man te bindaguñu leen sëriñ bi wax na ci benn téere bu ñuy wax mawaahibul ilaahiya ñuy jébbalu ci man ñëpp kere ñuy jébbalu ci man nee na ak nañuy duggee àjjana ak kenn ku ne sa kër ak na ngay dolli ko ilaa abadal abadi ba faaw nee na yow ma ala subi rabbikum nee na kenn ku ne fa nga taxee woon damaa leer nañ sama rëddi baaraam yi aliful maxfi moo ko dénk loolu mu ne allahu moomu kon rabbun déggal rabbun gisaa mu ne rabbun ni allahu rek teg ci rabbun dégg da nga ne ko la ahoosu bi rabbi naasi ni maliki naasi doon ni ilahi naasi da nga ni rabbu ni ilahu doon ni allahu da nga ni rabbu ni maliku doon ni allahu ci bi ngay jàng saar bi de yàlla na sëriñ bi nag safaan wax ba moom ni allahu doon ni rabbu
gis nga xula a'uuzu bi rabbin naasi rabbu kat buur la maliku buur la allahu buur la mooy rabbu naasi maliku naasi illaahi naasi màggug looloo tax ñaari saar yu guddi la ñu wàcc nga xam ni dañuy saar yoo xam ni moom fàlla xëy naas dañuy saar yooyu waaye murit lañu daal boo ko jàngee juróom-ñaar téeméer juróom-ñaar téeméer ci ndox dara dootu la jàpp murit defar nañu ba yàgg allahu yàlla rabbun buur la rabbun buur la jalilun ko màgg la maalikun aji moom la ahadun kenn la gis nga bi mu ne qul a'uuzu bi rabbin naasi rabbun naasi nee na baatub rabbu nee na mooy doom guddi gi mu soxla ci biirum ndeyam yàlla ne bu ma tuddee allahu biir bi yàqu te bu ma tuddee maaliku buur bi yàqu ne rabbu lay tudd foofu maay rabbu naasi maay ki yéwénal mbirum nit ñi seen biirum ndey ne benn toq deret bu xonq bu jóge ci ndey jaar ca yaxi baat ya ak benn toq bu weex jóge ci loosu baay jaar ca yaxu digg ginnaaw ga nee ñu daje ma composé ko dugal ko ci genn sëdit téye ko fa ñetti fan tas ko def ko ñetti dox benn bi nar a nekk xol bi benn bi nekk res bi benn bi nekk maanaam benn bi xol bi benn bi res bi ci def nekk xol ak res ak yóor gi bi ci def nekk yóor gi nee na mu amaat fukki fan ak juróom mattasaare ko def xëcc ko mu dandante ñu da bii wàcc ci ndijoor bii wàcc ci càmmoñ ba dem ca càmmoñ booba kat mooy nekk xol bi bi ñëw ci ndijoor mooy nekk res bi looloo tax boo amee sedd sa wetu ndijoor lay gën a tàkke lu tax wet gi dafa am lu koy safee xol bi mooy safe biir bi muy tàng biir bi tàng bi muy tàng mooy togg ñam bi ngay lekk dégg nga ko xol bi di ci res bi di ci sànni ay guddi deret muy jaar ci bil boobu mu koy suppi di ko def li ñuy wax bil mooy wextan bi di ko togg ba mu wex xàq mu mel ni niwaakinin mu sànni ko ci biir bi mooy nëbal li ngay lekk bu ko defee xol bi di ko safee muy tàng bu ko defee bàq gi di ko naj di ko mooñ maanaam muy mokk bu ko defee gàddaan gi tànn deret ji bon ji di ko tëye moom deret ji baax ji res bi di ko tëye ne kooku rëbb boo ko man ne bu ma tuddee maliku mu yàqu xam nga moo tax nag bayit sëriñ bi sax dañu koy yellale maaye boo ko toppee sax wenn bayit woo ci song day jeexal sa waxtaan wépp ndax dafa sëriñ bi dafa riis fekat li muy musle la sëriñ bi nee na deesu ma xam dees di xam ci man nee na am na ñu ne daal leen musal tuuti ci man rek waaye deesu ma xam nag dees na ci xam waaye deesu ko xam dégg nga wax bi waxin la waaw kon rabbu bu ko defee nag mooy xëcc nag tomb yooyu rëdd mu daal di ko ne tareet nag bu amee weer mu def ko ñetti téeméer rëdd ak juróom benn fukk wasadat naa asrahum mooy sëdit yi yeew nit ki ba mu yendoo daw te yaram bi dogul ñetti téeméeri sëdit ak juróom benn fukk moo nekk ci yaramu nit moo dajale yépp di ko nekk radd ci maarug jëm ndax ji dafa gën a tedd ndax ci li ñu koy si jóotal ëllëg waaw kon nag allahu del si nekat moo tax sëriñ bi ni loolu teexit day def di leen ko def boo fóonee loxo rek amatoo bàkkaar innal musaafaata bil yadayni min jumlatil aadaabi misla sayni teema koo rabat boog génn ci man maanaam rabbun jalilun kon rabbu la tudd gis nga rabbu jooju nee na duma deñ di ko tudd ba muy am ñeenti weer lépp jëmagul ruu nag nee na ba amee ñeenti weer nag sëriñ bi ne alwiladatu wa tislimu jéddulu ak jubbu jébbulu ak juddu jébbulu ak juddu yonent bi lan yuulija malakuutu samaawaati wal ard man lam yuulat marratayni ku judduwul ñaari yoon di doo dugg pays asamaan da ngay juddu ci sa ndey ak sa baay ñu ngénte ngay dem ba yàgg nga judduwaat ñu ngénte nga door a doon góor gu yàlla juddu bu njëkk bi mooy bi mu génnee ci biirum ndey ji Sëriñ Tuubaa nee na kooku yàlla day dikk yonent bi day dikk nee nu dañuy dikk ak ñenn soppi suñuy taal bi yàlla day dikk ak ñeenti généralam yooyu Jibril Mikaayil Israfil Israil Seydina Muhammad day dikk ak ñeenti xulafaa Abubakar Omar Ousmane Aliou ne dañuy dikk ak ñeent ñu neex ci taal bi ku nu ko was ñu ñooña rek waaw sëriñ bi ko bind si sifaatu saadixal muridi bi ixtisaar arbaatu nasamta xaw faxtiraar asidduqu fi mahabbati tayxi
abat sumam tisaalu amrihi ay si warat watar ku listizaadi mutlaqan walaw bi baatin allahi fii maa xat rabaw mu ni fa kullu man jamaa si sifaat minal muridina foo yudriku siqaat saaba bu dëgër tànk ne yenti melaw rek laa leen ñaan ngeen may leen daraje Abubakar Sadiq sidqu bi mahabbati sayxi dëggu ci bëgg sëriñ bi imtisaalu amrihi topp ndigalam ay surat fu mu rottee watar ku lihtizaari bàyyee gaaral bul werante bul diingat solo bul ixtiyaari sëriñ bi gënal la ñëpp te loolu nekk na ci murid yi mu ni fa kullu man jamaa si sifaat ñeenti melo yi ma wax ku mu daj ci sa dënn fa yudriku siqaat yaag saaba yaa yem daraj sëriñ bi yomba jubóol waay moo tax nag alwilaadatu wa taslimu gis nga bu liir bi juddu nag gis nga roog liir bi ci bayit bi laa nekk de allahu rabbun jalilun bayit bi laa ne bu leen maa la ci waxtaan ci bayit bi laa ne allahu rabbun jalilun lu tax sëriñ bi toftalee nii allahu rabbun jalilun malikun ahadun ay waxin la ñuy toftaloo ndax bi mu ne ahadun qul huwa allahu ahad allahu samad li tax mu delloo si allahu ji maanaam loolu mënu ma ko fee lijjanti am na benn band ma ko lijjanti woon ci jàng Pikine ku déglu band boobu da nga ko xam waaye ba mu ne allahu rabbun jalilun allahu jooju mu teg rabbu ji laa la ni bi leer bii juddu nag nga xam ni mat na nag ba nga xam ni deret ji mat na gis nga li tax jigéen sëriñ bi wax na ci téere bi wax jaw arun na fii ni jigéen bu fekkee dafa tàngat mu di ko seet li ñuy wax tàngat jigéen ju ëmb ba noppi di gis baax bu ko dee def weer wu mu tàngat dina ko fay ndax poids liir bi ak poids deret ji yor liir bi ñoo war a tolloo liir bi màgg bu fekkee dafa am rab nag wa ilaa jàngoro laal ko wala lu mel ni liggéey ba deret ji tuuru lu manque ci poids bi doom dinaa teg tuuti màgg ba deret ji màggaat ba tolloog li poids bi liir bi mu door di màgg loolu ku jàng jow na fi war nga koo xam njéem ko la ko jàngal dégg na ko ndax sëriñ bi day bañ nga daw yóbbu sa jabar ci docteur mu yàq biir bi te fekk du dara sëriñ mag bi doy rawaar dañuy tëptuwul waaye defal lu lépp ba mu leen ne aflahta haali bi larti haali bii di iyaali bi laa bukkaay sëriñ bi ne sama lépp mat na ku jooy feneen leneen rek amoo fay da kon nag bi liir bi juddu teqalee ruu gi ndax gis nga ruug liir bi ak ruug ndey ji dañ ko branché mu nekk genn ruu lay doon ndax ruug nit Sëriñ Tuubaa ne moo ëpp courant bi jëm tay ba moo ko ëpp doole nekku ñu ko branché nga dee moo tax yàlla day jël ruug liir bi ak ruug ndey ji boole ndax ruug nit moo diise noonu kenn attunu ko mu jël ñaar ruu yi boole ko muy genn yaar yi xëjul ci nit jamono bi nga xam ni nag doom ji war naa juddu bi mu naa tëll la koy teqalee fi mu koy teqalee moo gën a gaaw ak melax nee na loolu nun rek noo ko mën nun yàlla sëriñ bi ne noo ngi teew yonent baa ngi teew bu ñu ko teqalee nag nee na tax nañu la liir bi juddu na nag tax nañu ko liir bi dal ni der jooy nag sëriñ bi ne tax nañu ko allahu rabbun tax na ko ci rabbun nag waaye yëggugul ci jalilun tax na ko leen tax muy jooy pays yi mu jógee yam doon gis te gisut tàmbali koo bañ a tee gis moo tax bañ koo bañ a gis moo tax dugg na ci kaso dégg nga sëriñ bi la koy junj ci beneen téere naa xal bii lahu fii xettaabil jismi takraaru li annahu lil hudaa wa nuuri jarraru waaw jarraru lil hudaa wa nuuri waaye yu aatibu jisma li annahu xuliqa min al ardi